kii di capitaine Touré nag moom lii ko jeexal nag ba mu samp ci laaj mooy li nga xamante ni moom la Soleil xëy tiitare tey jii muy li nga xamante ni kii nga xamante moo di Amadou Ba am na ko ci parrainage muy 3 millions yu tagal lu baree bare moom mooy de capitaine Touré nag nee na mbir mi da koo jeexal lool ba ëlëm ko ba tax na mu samp ci ay laaj mu ne nan la xel mën a nangoo ne ñoom ñii nag ci élection législative yi nga xamante ni ci la ñu génn rek ndax fàtte xajut fi ñoom ñii sax pour ñu atteindre lii te problème bu rëy la woon ci ñoom kon tey nan la ñuy demee parrainage ne ñoom ñii kat am nañ lu ëpp sax li nga xamante ni amoon nañ ko ci législative yi mu ne na donte nag maanaam jamono jii nag ku si nekk daa jaar fa nga xamante ni mooy sa saaway bopp déema wuti parrainage waaye nag xel mëntu nangu maanaam li nga xamante moom lañ déclaré ne am nañu ko ñu am ko ndax yaakaar nañ ne nag lu toll nii nag yaakaar nañu ci électeur sax yaakaaruñ ne am na fi nga xamante ni moo di ci gox yi nga xamante moom lañ doon wute ay parrainage nee na nag mu ngi bàyyiloo xel bu baax opposition bi nga xamante ni ñoo féete ci Sénégal ndax lii kat nga xamante ni moom la waa Benno Bokk Yaakaar ne moom lañ am na ci parrainé nee na lii kat daal lu xel mën a tey la. kàddu yooyu ku ko xam ne ni ki nga xamante ni mooy Seydina Oumar Touré nekkoon fi capitaine ci gendarmerie bi.